jinne mbindeef la boo xam ni kuy julli da nga war a gëm ni am na maanaam boo ko gëmul rek yéefar nga parce que alxuraan cité na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ko kon mbindeef la ñu war a gëm ni am na léegi nga laaj ne ci lan lañ ko bind jinne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xaddis bu wér alxuraan tamit indi na aaya boo xamante ni xataa yo dilaala la waaye tamit xataa yo dilaala la subutu dilaala ya maanaam aaya alxuraan ñëw na wax fan lañ bind jinne ak fan lañ xaddis yonent bi ñëw wax ko jinne ñu ngi ko bind ci safara waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xaddis nee na malaayika ñi ngi ko bind ci leer jinne ñi bind ko ci safara nit ñi bind ko ci suuf léegi nag jinne nag bind googu ñu ko bind ci safara terewul tegtalewul ne safara du ko lakk lii mooy jinne wala lii dañ ko misaal de non lii du jinne waaw lii xam nga jinne tey boo xoolee monde la bu tiitlu bu ragallu waaw maanaam baatu jinne seen monde ñaar moo fa am mooy dafa tiit lu ragallu ba noppi doo ko gis moo tax ñu koy misaale ci moo tax ñu koy misaale lu raglu nii macha allah mais jinne melul nii mën na mel nii la su ko neexee waaw léegi kon jinne ci noonu ko yàlla bind muy safara boobu noonu léegi yàlla may na ko pouvoir moom muy soppaliku jël image bu ko neex tey waaw mën na jël image bu ko neex moo xam mala la wala nit la est-ce que loolu dinañ ci ñëw léegi continuer ci li ko yàlla bind muy safara léegi safara boobu ko yàlla binde du tere tamit mu war a dugg safara wala safara war koo lakk parce que tey bu nee nit ki ñu ngi ko jinne ñu ngi ko bind ci safara cosaan bi maanaam matière première bi lañ bindee ci safara misaal bi nit tey waaw xam nga nit dañ ko bind ci suuf yow mi bind ñu la ci suuf man bind ñu ma suuf sama yaram bi suuf nekku ci ay yaxa ci nekk ak deret déedéet naa xalaqna insaana min nutfatin kii summa ja'alnaahu nutfatan ñun ci toq ndox mu ni la ñu bind kon aslu ba mooy aslu suñu maam aadama kese dañu bind ci suuf mais à part maam aadama nit ku nekk ci ndox lañ la bind ndox mu ni kon matière première ba original ba moom la ñu bind ci suuf léegi nag jinne nag matière première am comme nit ba noonu mooy doon safara léegi safara boobu ñu njëkk a bind kooku nag laneen la fay juddoowaat nag nekkatul safara mais seen matière yi nga xamante ni du lu concret lu abstrait loo xam doo ko gis ci la ñuy jurantee di màggante di amante ak njaboot waaw macha allah kon jin moo indi min maarijin min naar min naarijin min naar min maarijin min naar waaw jaana wax min maarijin min naar tabaarakallah kon jinne yi dañuy takkante ci seen biir di sëy maanaam jinne jun day am soxna comme ni ko nit ñi defee waaw jinne yonent bi saa sam ñëw na ci ay xaddis ba ci alquran tamit wax na ko wax na sax baatu alquran indi dafa durriya mooy firi njaboot jinne dañuy takkante ay soxna di amante mais problème mooy jinne ñoom ni ñuy takkantee soxna mooy jinne dafa am ay étape maanaam jinne bu dee yàlla dee bind da koy bind par paire moo tax ñoom buñ dee jur par ñaar la ñuy jur du jur jinne du jur benn doom du jur ñetti doom du jur ñeenti doom par ñaar la par paire lay jur mais góor ak jigéen lay doon moom góor ak jigéen lay doon parce que jinne ci ni ko yàlla binde mooy jinne boo gis am na paire bu nekk ci wetam paire boobu noonu moo koy mottali fu mu dem ñooy ànd ñooy joppante léegi nag paire boobu mooy taxawaayu jabar ci moom moom dañuy takkante jabar mais ñoom seen rapport du doon rapport physique déedéet du doon rapport physique mi ngi mel ni garab yi xam nga garab yi day am góor ak jigéen bu nag dañuy bëggante di nobante di séyante waaw garab yi nga gis ni te pourtant mosagoo romb mu gis benn garab yu ko lawante déedéet ngeen mi nekk espace noonu dañ siy bëggante nobante si takkante si moom garab di ci sëy kay loolu wax ak ziwaaju nafsi léegi nag noonu garab yi di bëggantee di séyante noonu jinne tamit seen bànneex noonu lay mel léegi nag bu yombal xiyaamee tam bu ñu duggee àjjana jëkkër ak jabatam bu dee séyante noonu lay duñ séyante physique parce que matière bi leen yàlla di bindee du matière boo xamante ni matière bu concret bu palpable la booy laal parce que matière bu palpable booy laal dafa limité wu tey sama jëmm ji tey mënumaa naan 5 litres ndox comme matière la dafa limité wu mënumaa lekk saako ceeb matière dafa limité wu mais bu yombal xiyaame matière bi ma yàlla binde matière la xam du doon bu palpable moo tax mën naay lekk suba ba ngoon du ma xiif te du ma dem toilette mën naay naan suba ba ngoon du ma dem xiif mën naay sëy suba ba ngoon du ma sonn léegi nag genre matière boobu na la yàlla binde jinne ba nga xamante ni moom du doon lu physique luy kii macha allah jinne day dee wala d'accord jinne dafay dee comme ni nit di dee da ngay dégg ñu naan jinne ji jamono yonent bi la fa nekkoon nangam affaire yooyu d'accord waaw kay léegi jinne dafay gudd fan day mën a gudd fan moom yàlla may na ko mën a gudd fan parce que moo war a dara tey
lépp lu concret palpable ñu koy laal moo gën a exposé wu ci gaaw a yàqu ci gaaw a yàqu ci gaaw a yàqu dëgg la kon lépp lu abstrait loo xam duñ ko gis duñ ko laal moo gën a mën a gudd fan tey xoolal jëlal benn mbuus nga ëf si kilo ngelaw waaw nga jenc ko nga jël benn mbuus def ci soow nga jenc ko fii fukki at nga xool soow moom yàqu na mënatoo koo naan kon dee na mais mbuus ba léegi ngelaw na meloon lay mel parce que ngelaw du looy laal maanaam lu la gën a lu la gën a abstrait parce que soow ma da nga koy gis mais ngelaw doo ko gis macha allah léegi nag jinne li tax muy mën a gudd fan mooy matière bi ko yàlla binde matière la boo xam du matière bu concret bu parba du lu bu ñuy laal du bu ñuy gis bi si des it lépp lu mucc si bëtu nit ñi pare nga pour gudd fan waaw lépp lu mucc ci bëtu nit ñi pare nga pour gudd fan ok kon jinne bokk na si li tax muy gën a gudd fan mooy nit amul accès ci moom mënu ko di gis loolu moo tax jinne du bëgg di soppali ko laneen comme soppali ko jëmmi nit wala muy soppali ko matière parce que bu xasee ba soppali ko matière rek waaw règlement wu matière boobu la yem la yor dañ koy gis ba noppi lu yàq matière bu mën na koo yàq tey jinne bu nekkoon muus boo ko dóoree yat mu dee day daal di dee bu nekkoon nit boo dóoree pistolet mu daal di dee ba noppi li tax jinne duy jël risque di soppali ko matière maanaam jinne tey bëtu nit waaw bu tegoon ci moom mënatu la bouger mooy yeewam maanaam bu ko nit gisee ba xam ne gis naa jinne fixé ko waaw te xeful deful dara mën na dem ba jàpp ko yeew ko mën na koo dóor mën na koo rey mën na def lépp loolu moo tax ñoom du ñu bëgg di soppaliku yenn melokaan yi est-ce que waaw moo tax bu tey ba noppi jinne am na ci yoo xamante ni mënu koo def nit tant que soppalikuwul ca na ko yàlla bind yóbbu si leneen xam nga jinne day sàcc jinne day sàcc waaw loolu xaddisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ko ci Abu Hurayra buy sàcc kooku moom dina sàcc ba doyal de day sàcc tey bëri na koo xam ne ay mbiram dina leer fekk jinne koy jël léegi jinne tey bu ñëwoon pour sàcc sa xaalis ci matière bi ko yàlla binde amul capacité wu sàcc sa xaalis day déformé wu nekk comme nit wala jëmm baneen pour mën a sàcc sa xaalis moo tax Abu Hurayra ba mu fekkee jinne ji si magasin Yonent bi sax muy sàpp dafa jàpp ci loxo bi ne ko kaay ma yóbbal si Yonent bi te alxuraan ne du ngeen ko gis du ngeen ko laal kon dafa soppali ko jëmm pour mën a sàcc tey bu ko wóoroon ni ci matière bi ko yàlla bind nga xam nit du ko gis mën na sàcc dem jëru muy soppali ko kii di exposé boppam ci danger comprendre nga moo tax te jinne pouvoir am yépp ñaar la dégg ak wax mooy pouvoir am dégg ak wax waaw mais gisam amul njëriñ moo tax alxuraan ne jinne daf leen di gis mais yéen di ngeen ko gis léegi moom gis gi mu ñuy gis mënuñoo lool moo tax boo xoolee alxuraan fu muy utiliser ci wàllu jinne pouvoir na baatu istamaa lay dégg waaw kay qul uhiya ilayya nafaru min qaalu istamaa gis nga baatu sami'na istamaa kunna naq'udu maqaa'ida lis-sam'i dégg mais ñoom seen gisin amul danger mais yow sa gis danger la ci moom waaw macha allah xam naa dañuy taxaw foofu ba suba ñu continuer ci insha allahu taala jërëjëf ci li ñu indil bala may kii rek ma laaj sëriñ Ahmed Sarr ban commentaire ngay def ci li nga xam ne moom la ñu maam Ousmane indil ci wàllu jinne waaw li ci professeur wax nag wax dëgg yàlla doy na surtout li mu wax ne li misaal bi mu joxe ni safara lañ ko bind waaye safaraa koy lakk mu mel ni këriñ rek waaw xal la waaye soo ko génnee ba mu nekk këriñ waaw soo ko dugalaatee ci xal yi doom lay def dëgg la de donc nag ñoom noonu la leen yàlla di mu nekk nag li yàlla wax maa xalaqtul insa wal jinna illaa liya'buduun téere yi dem nañ ba laaj est-ce que jinne mën nañ ko may nit ndax mën nañ ko mën nañ sëy ak nit ñi ni waaw ñi ni déedéet ñi ni waaw fi ñu ko teg mooy lam yamsasuhunna qablahum insun wala jaan foofu wane na ni ñoom ñaar la boole ni jinne ak nit kenn jot yowu ceeg moom ñu ni déedéet wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha kon min anfusikum la wax te jinne lay du bokkul min anfusikum ñooñu ñoo lànk ñi lañ ñoo ni waaw donc nag li ci professeur wax rek wax dëgg mais daal mbindeef la boo xam ne am nay jullit am nay saay-saay waaw ni mu ci amee ñu gëm inna sami'na qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina al-jinni qalu amanna am na yoo xam ne gëm jullit lañ waaw ñoo xam ne du ñu ay jullit macha allah mu nekk nag mbindeef yoo xam ne wax nañu te seen fragilité gi ñu nooy moo tax ñu ñaan yàlla nit ñi bañ leen gis ndax nit moom moo ëpp doole leneen lu yàlla bind lu nekk nit a ko mën ba tax na daal yàlla nañu yàlla musal ci ñoom nag allahumma amiin waaw macha allah yàlla nañu yàlla musal